الله نوره في أفضل لا إله إلا عليكم من كل قلب سلام يا خلق الله دون عاشقة نساء يا سنة أموال نجله من حمل البقاء والجمال عليكم من كل قلب سلام يا خلق الله دون هذا عمل حرام فالموت أولى من حرام مقال آذر كمال bis bi nag bisu cant la bis la bu muy sante boroomam la loolu la ko wootee dafa woote pour sant boroomam jaam bu nekk nag borom bi bu la teralee sañ nga sant ko alhamdulilah loolu mooy woote bi ñu ngi ciy sant bu baaxam waaw alhamdulilah loolu nag ci moom lañ ko jàngee moom góor gi ndaxte moom dafa doon yaatal bu baax digganteem ak nit ñu baax ñi moom mbaax rek moo ko ñoroon fu mu seen mbaax wala mu dégg ko fa rek dina góorgóorlu ba egsi ci mbaax moomu moo tax moom amul woon xàjj ak seen ci kenn ku mu dégg ne ku baax nga dina fexe mu jege la jaxasoo ak yow loolu nag bi mu demee ginnaawam yàlla daf ñu dimbali ñun itam mu yaroon ñu ci loolu ñuy wéyal loolu tey moo tax alhamdulilah bu weer wi teeroo dañuy bàyyi suñu soxla yëpp bàyyi suñu yitte yëpp dox di dem ci jaamu yàlla yu baax yooyu di leen jege di waxtaan ak ñoom di leen woo itam ci bis bi nga xamante ni moom la góor gi doon woote. waaw alhamdulilah moom dëgg-dëgg social dafa bokk ci li nga xamante ni moom moo mun nañu wax ne moo ko doon bégloo saa su ne saa yu defee acte social rek da nga gis day bég bu doon togg ñam yu bëri nit mbooloo mi bëri lekk da ngay gis muy sant yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin kon aspect boobu foofu moom point boobu dafa am solo ci liggéeyam moo tax njaboot gi comprendre loolu ñoom itam yàlla dimbali leen ñoom ñëpp ñuy góorgóorlu ci liggéey boobu ci social bi. woote bi tey ñëw dajaloo ngir sant yàlla ngir màggal li nga xamante ni moom la yàlla màggal mooy guddi gi nga xamante ni moom la rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi nga xamante ni moom la ñu wàccee julli juróom tey woote bi loolu la ngir jaami daje ngir sant yàlla. alhamdulilah loolu li nga wax rek moom moo nekkoon rôle am xeexal diine fépp fu ñu laalee diine da ngay gis ne moom da ngay yëg ne laal nañ ko fépp fu ñu waxee jëf joo xamante ni bu ñaaw la da ngay gis ne moom day am yëg-yëg boo xamante ni bu naqari la kon loolu suñ position ci loolu mooy moom lii ci position am rek mooy loolu daf ñu naqari xam nañ ne loolu lu yàq société la kon ñun suñu xeex dafa bokk sax ci loolu lépp loo xamante day yàq day tasaare yàq ci kaw suuf loolu moom dañuy taxaw ngir di ko xeex mu jaral ñu lu nekk kon dañuy ñaan yàlla bu ngóor jigéen am doole ci fii ci Sénégal ni ñu ko amee ci yeneen réew yi ndaxte xam nañ ne day yàq société te yàlla na ci yàlla musal. waaw ñu ngi lancé message bu am solo bu yaatu ci ndaw ñi mooy message bi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lancé mooy moom dañ ko yónni ngir mu defar jikko yi te xam nañ ne jikko bu defaroo société day defaru nit day defaru te nit bu defaroo ñëpp dinañ jëriñu kon xam nañ ne ndaw ñi lu leen war rek mooy góorgóorlu ci jàng ak ut xam-xam ak jaamu yàlla ci itam ci nga mun a taxawee ba defar sa jikko kon loolu message bu fort la ñuy lancé dañuñ loolu sax dafa bokk ñun suñuy combat mooy fexe ba tabax doomu aadama boo xamante ni bu mucc ci ayib la boo xamante ne nii fu mu taxaw dina mun a représenter doomu aadama yëpp fu mu taxaw dina mun a demee ci côté yëpp ci diineem dina ci am xam-xam mun ci jaamu yàlla ni ko lislaam digalee mais itam ci addinaam dina mun a liggéey moo tax ñu ubbi daara ji nga xamante ni ñu ngi ko dëppee institut Alhaji Boubacar Touré nga xamante ni daara ji day former ay ndaw jàngal leen alquran jàngal leen xam-xam mais jàngal leen français alhamdulilah commencé nañ ci ay résultats yu am solo xam naa da ngeen yéex a egsi mais alhamdulilah ñaari at la daara ji am nañ ñu mokkal alquran am nañ ñoo xamante ni ñu ngi def CM2 ki doon tari tey CM2 lay def am nañ keneen koo xamante ni mokkal na moom itam mi ngi classe CM2 dañuy def examen loolu fierté la boo xamante ni dama ko am suma xoolee sama liggéey wayjur nga xamante ni yitteem yëpp moo nekkoon taxawal alquran samp daara alquran yi dundal taalibe yi dimbali leen ba ñu jàng fexe ba ñu nekk ci jàmm kon fierté boobu la njaboot gi am tey ba lii yëpp ngeen gis ñoom la njaboot gi taxawaay bu am solo lañ am ci bis bi
kon loolu dañ koy sante yàlla di ci bég moo tax ñu woo suñuy mbokk woo suñuy am di jàmm woo suñuy xarit woo képp koo xamante ni sopp nga ñu nga ñëw xool liggéeyu bi nga xamante ne nii moom la suñu wayjur bu tedd bi doon liggéey ci kaw suuf liggéey bi ëpp naa suul ëpp naa denc liggéey bii dañ ko war a génnee ñëpp jëriñoo ko sax dañ laa tooñ war nga góorgóorlu ndaxte grève bi gis nañ ne yàgg na kon bépp parent d'élève am na ci lu ko metti kon jàngalkat yi lañ gën a yolomal buum bi loolu laa leen di wax buñ topp état ci xëccoo boobu noonu ndaxte bu mettee ci parents d'élèves yi lay metti ak élèves yi kon maa ngi leen di woo ñu yolomal li nga xamante ni am nañ ko ci revendication yi ñu amoon loolu itam ñu téye ko ñu xaar leneen wala ñu sàkku leneen mais ñu fexe dellu ci classe yi loolu laa leen di ñaan maa ngi leen koy ñaan ci jëmmi alquran maa ngi leen koy ñaan ci ci barke bis bii nga xamante ne nii tey parents d'élèves yëpp soxla nañ loolu yàlla nañu yàlla defal jàmm. waaw alhamdulilah autorité locale yi fi nekk ñu ngi am ak ñoom relation bu baax maire bi fi ne dama koy remercier ndaxte ku baax la ku disponible la ku am nañ ak moom relation yu am solo ndaxte directeur cabinet la ma booleel kooku tey alhamdulilah mi ngi ma jege di ma jàppale ci bis bi waaw kon foofu lañ yemagum ndaxte bis bi nag sosuñ ko ngir état dugal ci loxo wala bañ cee dugal loxo góor gi dafa samp lu dëgër loo xamante ne nii am nañ yaakaar ci loolu mooy sukkandiku ci yàlla ak doylu sa bopp ci loolu lañ def loo gis mu taaru fii njaboot gi la loo gis mu taaru fii am di jàmm yi la